salaamaaleykum wa rahmatullah. dafa am ñu bari ñu may laaj ay laaj te xëy na du ma mën ku ne ma tontu la ma bëggoon def ci ay leeral rek ñu dugal ko ci groupe bi li ma leen ci tanee rek ma leebire leen ci muy àllarba ji mujj ci weeru safar ñenn yi di ko woy àllarbay kare ji nag xawma lu moom waaye li wér daal mooy àllarba jooji nga xam ne moom mu ci weeru safar tawat ji fi jële yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ko attaqué ci la ko dale bàyyiwu ko ba ni mu génne àddina wax nañ ne nag bis boobu ko tawat ji dale ñaam kas fu ñu yàlla xamal xam-xamu baatin bu egsee dana am ay balaa yu baree bari yu ciy wàcc yooyu nag ñi yàlla xamal xam-xam bu baatine nee nañu am na julli guñ ciy def ak ñaan guñ ciy def ak saafara suñ ciy bind ngir mucc ci balaa yooyu loolu yi nag lu fi yàgg la loo xam ne boroom xam-xam yi naari gànnaari ku mel ne ak Cheikh Maodo Aynayn ak suñ bokki turuxu yu bari turuxu suufi yu bari nangu nañ ko di ko def waaye nag li ci gën a wér mooy dadul lu ñuy officiel du lu officialisé loo xam ne dañ koy wax ñëpp di ko def ci jàkka yi ak di ko fésal déedéet ku ne da ngay toog sa kër rek ak sam néeg def ko xam ne lu baax la wàññiwut dara naafi la jaamu yàlla la jàng ak ñaan jaamu yàlla la dara néew ci waaye nag di dajale mbooloo ci penc mi wala fu fés di ko def loolu lañ jàpp ne matu ko ndax misaal mi ma ci joxe rek am na ñu nekkoon ak sëriñ bi lu ëpp fukki at ak juróom te mësuñoo gis mu def ko mësuñoo gis mu santaane ko ñooñu kenn mën leen a wax luy tax ñu def ko ndax gisuñ sëñ bi def ko gisuñ mu santaane ko sëñ Tuubaa waaye ci biir loolu am na ñoo xam ne dañ koy def ndax dañoo gis sëñ bi dañoo gis ne lu mel ne sëñ Sohaybu bu li tax mu bind ko ci téere bi moom nee na soxna Fat Jaxate waajur Seex Saalix moo ko ne ca Jolof ba ci njaareem mësa manqué waxtu egsee kees gi nu sëñ bi woo nun njaboot gi da koy tëj noonu rek ñu ne fa mu jiitanu ko jàngal nu ñaan gi bind na saafara si jox ma mësu koo manqué waaye loolu njabootu boppam ba képp la ko sëñ bi yemale mës sa génn ci biti santaane ko mësu koo wax mbooloo mi mësu koo digal kenn bu ko defee nag loolu kon yëfi biir la kum neex def kum neex bàyyi ku ko gëm te def ko mën na laa jariñ lañ sa soxla ku ko bàyyi it te bañ koo weddi dara mën na la caa bañ a fekk ku ko mën nag def gee gën waaye Sëñ Tuubaa mosu ko santaane murid yi ne nañ ko def bindu ko fenn nit waaye njabootu ko boppam daane leen ko defal Sëñ Sohaybu bu nag moom xoolu ko ci fu ko kenn bind daa gis ne waajuram soxna Fat Jaxate nee na ko sëñ bi daana ko defal loolu doy na ko sëkk mu bind ko ci téere bi soxlawut ku ko bañut ku ko critiqué bañut ku ko wax dama moom Sëñ Tuubaa la gëm rek lu xas sëñ bi xasa def jeex na mu des nag yi ñaan sangoog bañ a sangoog nangam loolu nag bu dee ci nun ñii newoon kër Sëñ Sohaybu bu ñun mosuñoo dégg Sëñ Sohaybu bu tere ko yaakaar naa buñ laajee ku mel ne sëñ Baara Jaxate laaj naa léegi rek sëñ Abdou Majid mu ne déedéet moom itam te man fàttalikuwuma loolu ma nit sëñ Abdou Majid mi sësee ci moom nee na moom julli gi daal ak jàng ñaan gi la xam waaye ñàkk a sangoog ñàkk nangam loolu moom booliwu ko ci woon teewul nag xam ngeen ne àllarba moom ñu bari dañ koy moytandiku ci tukki rawatina nag ba taseeg bis mel noonu ku ci mën a bañ a tukki moo gën ak yenn yi waaye daal lu officiel lu wér-wér luñ naan daal kenn waru cee sang kenn waru cee lii jàpp naa ne aggut foofu waaw ko mën a moytu nag moo gën am na ku doon laaj it bu dee dañ ciy moytu dara kañ lay tàmbali bis moom mi ngi tàmbalee jant bu so àllarba ji dugg na bu subaa bu jant so àllarba ji jeex na kon luñ ca doon moytu jant bu so rek ci nga ko war a tàmbali ba suba ci ngoon waaye nag foofu it am na ab sew-sew mënta bàyyi xel bu ñaan bis sàngam wala nangam kenn du ci sangu bu ñuy wax xëppoo ndox bokkut ak sangu bu ñuy wax cangaayul farata bokkut ak sangu mooy yor ak njàmpe ak saabu di sangu ba set wecc saabu lañ wax loolu mooy digg sangu waaye cangaayul farata amut bis amut waxtu foo defee lu waral cangaay fas saasa da ngaa war a sangu ku dara dikkal guddi it nga xëy yem ci xam ne sangu war na la da ngaa war a daal di sangu
loolu amut bis amut waxtu waaw maa ngi jéggalu ñëpp nag dama doon labiré ñi ma doon laaj rek kooko mën nga def ko ku ko mënti dara néew ci wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu